mu faj aajaati. bu fas yéene waxtaanee rek lu mu ci dañ koy ñu gis ci télé yi ñu gis ci internet bi pour ñu toog naan ñu yor ay kii di def yenn comportement yoo xam ne wax dëgg yàlla ci comportement wu kilifa. mais ñooñu xanaa ay turu jinne ñooñu duñu yor ay jinne wala ay turu jinne noo xaw a yóbbu tuuti seen bopp yi. waaw xam nga tey jinne ki naan la gis naa ko wala wan nañ ma ko yow mi xam jinne da ngay xam ne kooku sori naag sax mu xam ne mooy jinne ndax baatu jinne mooy lu nëbbu su feeñ nekkatul jinne de tàng mu tudd jinne rek mooy loo xam ne dafa nëbbu feeñu janin jigéen bu ëmbee ba ne maa li ne ci biiram xam nga boo xoolee doo gis jan nag nga xam ne bu lëndee ni kurus nga xam doo gis dara loolu lañuy wax janna léegi kon ki ñëw naa ne dafa gis jinne kooku liggéey na lu ko ëpp doole jinne yi waaw am na yoo xam ne dañoo bëgg jinne tëb ne dañuy wér yaa chamforose xam nga la wala tëb ne dañuy liggéey yaa tafaloos yaa ma dégg wala tëb ne dañuy liggéey jinne may mun pour mu wuyu leen léegi nag day mujj jinne lañ soxla woon dañu mujj ñoom seen bopp ñooy mujj nekk jinne maanaam dañuy waye di jinne yi ñooy mujj di leen fowee maanaam nekk surga jinne duñuy wootal jinne mais ñoom ñooy dem nekk surga jinne ndax maanaam dañuy dem ba seen bopp day yàqu feneen maanaam dañuy saf xorom nag fu ñu nekk nit ñi dañuy ree ba sonn parce que seen grimace ak seen comportement ak seen ay wax lépp dootul nitee xam nga tey ki jinne jàpp sadd ko ni mu demee ba tàqale ko xelam ba war a faju ñoom bu ñu woowee jinne ba mu ñëw ñoom dañoo war a musul si jinne sori leen. ñi toog naan ñoom dañu yor ay soxna jinne wala ñëw si toog naan ay jinne bi toogal. waaw ñoom yor moom la war a ñoom dañ leen war a faj maanaam fi ne nii ñooñu si kaar sa mun leen faj ñooñu dañu war a dem ci koo xam ne ni yàlla may na ko si wàllu jinne mu faj leen comprendre ñooñu si kaar sa mun leen faj déedéet parce que leen jàpp du feebaru hôpital feebaru ñaan moo koy faj ñaan nga ñaanal leen maanaam fexe ba xam ndax fi ne mag ñi bu njëkk daan nañ def nit ki buy wér de bu lay jox tur nga xam ne jinne mën na fekk fa fàdd la dañ lay wax na nga bind ko tur bi da nga koy bind waaw soo ko bindee nga toog ci en cas tey bu la jinne ji fàddee sa xel dem wala mu def la feebar comprendre nga ñoom bu ñu ñëwee dañuy yëkkati si jaare ji fa nga doon toog di sikar bu ñu xamee tur bi la jàpp bu ñu xamee tur bi sàngam nga liggéey comme ba dee da ngaa liggéey say jaka zichun ba jinne ji fàdd la xam la wala nga liggéey la ma xana jaxadin wala nga liggéey tam takkata gaysun muhammad daalun xam la wala nga liggéey faja sun safka zun wala nga liggéey barxatihin karirin tatlihin wala nga liggéey daal lenn ci yooyu ba jinne ji gaañ la bu ñëwee dañu xam ne nangam la liggéey bu ko defee nangam loolu la ñuy jàpp bind ko limu àllaaw 66 su nga joxee nit ki mu sangoo ko naan ko jinne ji da koy bàyyi léegi nag su fekkee xamuñ wan tur ma ko dofloo kooku noo koy fajee fi ne bëri ñu invité ci plateau yi maanaam ñu leen di invité comédie dañuy bëgg seen émission jar mais fekk na ñooñu normalement maanaam si carte sax mënatu leen faj dañoo dof ba pare ñoom comprendre nga dañoo dof dañoo war a dem ci sëriñ bi faj jinne comme ni ñu sekkee maanaam ñu jinne jàpp bañ ñoom di leen faj ñoom war nañ jinne ba jinne jàpp na leen ñoom ñu léegi waaw yow ñu war a musul si jinne comprendre soo demee si lii dangay Sëñ Tuubaa fu mu xam dafay muslu ci maanaam ni ko jinne kii warul na jinne wa seytaana yàlla na ko sori warul na jinne wa seytaana léegi nit ki naan yow nit ki war a dàq seytaane war a muslu ci seytaane bañ na ko yonente bi da ngay gis mu ne nangam soo ko jàngee soo waxee bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i sama xayam suñu borom aar la bés boobu dara du la lor seytaane du lor jinne du lor nga xëy wax a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min kulli shaytaanin wa haamatin wa laama wala a'uuzu bi kalimatillahi taammaati
min sharri maa xalaq nga wax ko ñetti yoon ñu ne jour boobu jinne seytaane jinne duñ la lor kon loru jinne xool nu mu amee doole. ba yow nga toog sa course di wóotal jinne. waaw yow li nga def sa course 1000 per wala 2000 per guddi gi yëpp ngay bàkkatul jinne pour lan bëgg pouvoir. comme àdduna. waaw te mag ñi li ñu amoon jinne mayu leen ko barke la ak ubóodee moo ko may jaamu yàlla. yaa may dégg sellal jaamu gi topp ndigal yàlla bëri saatu annabi bëri jàng alquran yaa may dégg di lekk lu lew jub te dañ doon liggéey nag maanaam bëggoo ndaw ñu bëgguñoo tàng bëgguñoo am ay pexe rek ay pexe waaw bu noonu defar diw bopp sax di jaay ñu ne kat diw jaaka diw bopp la ñuy defar ay huile ñu ne kii day defar huile ñuy bay wala commerce wala dara mais dara xëy lal si jaara gi toog di wér bu ñu amee junne sax daan ne junne maanaam tur yi mu wér moo ma ko jox xam la xëy toog rek toog waaw yor sa kurus bu ko defee koo ci dem aajoom faju mu bëgg a faj aajo nit noonu la leen Sénégal yi gëmee de noonu la leen Sénégal waaw koo ci gis bu génnee télé benn yoon ni yor na ay jinne bu subaa mu am 4x4 waaw exactement loolu askanu Sénégal ci ñun ñoo xaw a feebar da ngay xool mboolem ñuy woote woo sëriñ Sénégal nekk ci réseaux sociaux ñu koo ci gis am na oto kër kon ak kër du mu defee ak oto kon nga xam ne sénégalais yi fi ñu toll ci gëm sëriñ ak bëgg ku leen nax du ma ne sëriñ amul ndax yàlla ndool la ma natoo may faj di ñaan mais lu ci ëpp nit ci nit ñi maanaam ci ñu géew boobu maanaam góorgóorlu dara sax ci def lu mën a faje aajo waaw macha Allah Diop am na solo moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati